j'espère que vous allez bien. Alors quelques informations mi ngi jàll temps yi dara waral ko lu duulkat bu mag bi dafa duula ba nduróog duul nee naa la l'avocat des patriotes du bàyyi mu jàll. donc information bi nga jàllale nekk lu dul information fenn donc balaa ma ciy jëm ba ci biir nen dem déglu lu mu duulati vidéo baa ngi. salaam gouvernement Diomaye Diakhar Faye dañoo demoon fee ca Washington DC seeti waa FMI pour ñu lebal leen xaalis ñooñu nag xaw ma soxora leen jàpp xaw ma lu leen dal ba dañ leen dàq comme xaj ne leen wuyuñu projet Ousmane Sonko bi ak livre solution bi ak président Macky Sall tubarik. donc sama gars yi yéen a déggandoo duulkat bu mag bi nga xamal dafa duul ba nee na yooyaay du wàññee ko parce que xam nga sooy duul da ngay gën a rëy ndax duul yiy bari daal donc moom ak yeneen duulkat opposant yi calmez-vous rek ndax yàkkamti wax day indi ruus naa rek soo amul information yu leer nga la waay toogal ak nga kóol ndax gis leen ni que yàkkamti woo leen dara suñu échec ngeen yàkkamti mais xam leen ni échec boobu doo leen ko gis nañu ndax ñi ñu ko sékkal dañoo xam bu baax ñan ñooy seeni opposant te xam bu baax nag lan moo leen war ñu toog suñu réew donc ku ñuy séntu nag ci gaalu xaj xam leen ni doo leen ñu si mus a fekk donc ndaje bi ngeen gis nga xamante ni ex président de la République du Sénégal muy le président Macky Sall mi ngi fa woon le ministre de l'économique actuel ki nga xamante ni Ousmane Sonko moo ko fal mi ngi fa ndax moo teewal mën naa ni le président de la République du Sénégal Diomaye Faye seen ndaje bi ça n'a rien à voir ak tout ce qui est financement je répète encore une fois de plus ndaje bi ça n'a rien à voir ak tout ce qui est financement ndax yàkkamti woo leen vaar ngeen yàkkamti wax bu ñorul yàkkamti wax loo xamante ni il faut ngeen def ci seen grain de sel mais xam leen ni ça n'a rien à voir ndaje bi ça n'a rien à voir ak tout ce qui est prêt waxatuma la ak financement. li xew donc boo demee ci poste ministre bi di nga gis expliqué na la. du leen li dul assemblée du printemps bu FMI loo xam FMI ak Banque mondiale loo xam ne day am chaque année. jël Macky Sall comme modérateur parce que Macky Sall dafa ñëwoon représenter les 4P maanaam mooy liggéey bi nga xam te ne moom la ko Macron jox. donc ndaje bi c'est ndaje boo xamante ni c'est autre chose leneen leen doon waxtaan donc balaa ngeen di génnati ay information seet leen seetaat parce que am na ñi ñoo xam ne dañoo bett ba dañ leen di gëm donc ñi nga xamante ne dañuy gëm dulkat yi xoolaat leen seen boobu ñi nga xamante ni sont les patriotes tontu leen ma dulkat yi donc ñi nga xamante ni nag dëgg ne xel opposant la te dañoo ne yooyaay nag waaw ñii dañ dem fenn xam leen ni yéen di ngeen ñëw si ñun par force te am na ñeen ñi nga xamante ne ñu ngi commencé nangu c'était Lady Magui Niang l'avocate des patriotes alors bisous et portez-vous bien dulkat bàyyi duul